Karongeen daal depuis mu ñëw ba tey am nañ ci njëriñ bu bëri bëri bëri, am nañ ci njëriñ bu am solo parce que ñëwam fi wan nañu lu bëri. Maanaam boo ñëwee si côté RICES sant nañ yàlla parce que bu dee defoon nañu nekkoon nañu arrière waaye tey macha allah am nañ ci un pas d' avance. Mais mën naa ne deux pas d' avance parce que am nañu kees boo xamante ne bu ñu liggéeyee ba pare chaque mois day dafa am lu ñuy dugal si kees. Maanaam ku nekk li ngay contribuer pour kees bi am nañ ko. Jàngal nañu lu bëree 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 tax nañu tey macha allah képp koo dem këram daal dinga dem dinga fekk loo xamante ne lu avancé parce que lekkin bi amoon am nañ ci changement bu bëree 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 kon sant yàlla ba bu bëri. Di côté njàngat maanaam formation tamit formé nañu lu bëree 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 parce que lu mu togg dañuy varié togg yi maanaam dugub bi ñu koy toggee ceeb li ñu koy toggee ak légumes yi ñuy liggéey si tool bi yëpp wan nañu lu bëree bëri ñu ngi koy mën a togg sans ceeb sans mbuur mun nga ko lekk. Légumes yi ñuy liggéey dañuy liggéey soble dañuy liggéey carotte dañuy liggéey concombre dañuy liggéey supame dañuy liggéey navet dañuy liggéey kii tomate. weesu loolu fan ngeen di jaay loolu fan. Ñun daal clients yi ñooy ñëw fii parfois ñun ñooy jël ci ñu bëggaat yi ñuy ko ñëw soit Gambie soit Dijonna soit Cameroun. Mooy amaguñu benn marché boo xamante ne daal bu taxaw boo xamante ne bu ñu defaree suñu tool bi mu ñëw taxaw jënd ko si benn instant bi. Waaye nag lu ma la mun a wax mooy naal suñu liggéeyee ba pare ku nekk yaay liggante ni ngay yóbbu sa bagage nga dem nga jaay ko. soit mu am ay petit commerçant ñuy ñëw ñu jënd waaye amaguñu commerçant boo xamante ne daal bu fixe marché boo xamante ne daal bu ñu yóbboo suñu marchandise bu ñu ñoralee mu ñëw mu ramasser ko si benn kii bi. waaw ndox moom am nañ ko sant nañ yàlla waaye nag manqué nañu parce que tool bi lu ñu permettait pour ñu liggéey la ñu liggéey ëpp na lañu ndox bi waral moo tax am nañ jafe-jafe si biiru ndox bi parce que suñu liggéey bi kii na lool avancé na lool parce que tubaab bi lu mu ñu jox yokkal nañ ki ñun ci suñu wàll bu parce que am na ay alentour 12 mètres yoo xamante ne yooyu moom ay garab lañ fay jiw muy orange waaye suñu doole maanaam ku dan xëcc ndox baag tey nga am pompe bu lay pompé nga kii nga rosé moo tax daal ñu ñaan ko mu may ñu ñu liggéey si arbre yi bu ñu si place espace du arbre yi tax na ba tey ndox bi mënuñu doy waaye avec ça am nañu organisation bu ñu def maanaam ñuy def ay tour ñuy rosé tey surtout soble bi ñuy rosé tey ñuy rosé ñu koy tëbal jour par jour pour ndox bi mënuñu doy. waaye teen moom teen bi am nañ ko waaye bu ñu amoon machine bu ñu gën a mun a xëccal même su dee deux machines ñu mun xëccal mun nañu liggéey même 4 hectares mun nañu liggéey parce que kii nañu maitriser nañu liggéey bi.